Sénégal na ngeen abonné. yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi. sallallahu alayhi wa sallam suñ koy tudd na ñëpp jaayu tabaarakallaahu suñ xol sedd na ndax sëriñ bi jàng nga fi wàqi jàng tëgg lu nit dof-dof wala mu ñàkk xam amee ab réer xam ne lii nga doon wax ci nga wax biir ni moo la si jaaju tey nag sëñ bi dama ne ko tànnal fenn rek ñu gàmmu fi mu ne ma foo jël baam xanaa kon ñu dugg ci weer wi ne muy weeru rajab ñu bëggoon a dugg nag ci buntu xaaqiru waaye sëriñ bi moo nañu nañ dugg ci lëerul maknun bi mooy téereb si daajono bi nga xam ne daf ko bindi ngir mawlid àquru biñ jëloon dafa dem muqaddima tagg kii àqiru te mooy yàq subhaanahu wa taala gannaaw loolu mu tagg ki yàlla bëgg mu sidina Muhammad gannaaw loolu mu ñaan yàlla lépp lu mu ñaan ci téere bi nee na nangu na lépp lu mu wax ba mu koy waxat fekk na yàlla jox ko ñaan lu fi xam si daal di loolu wax kon suñ bëggee dugg ci rajab muy weer wu am solo ndax dëkk bii ñuy wax Sanki Maamu Ndëri dañ fa gàmmoo woon ci Isra wal Mixraaj yaakaar naa soo duggee ci YouTube bi fekk ko fa kon tey ñu jël ci rajab ci ëmb gi ëmb Rasulullah maa kii fa xarajal nooru min qarni li aminatan saatal mafaaxi saatal mafaaxi yi mooy amina lu jigéen baax baax aminatu moo la gën ndax moo jur ki yàlla gënal ci nit bi dañuy wax ne Mariam moo gën waaye aminatu moo gën Mariam waaw Mariam ku gën Xeesa Xeesa yi ñu tuddee ku gën bu taxutoon aminata ëmb bi ëmb Rasulullahi kon Mariam du am ndax leer googu mu ëmb ci lañ bind Mariam ba yàlla ci kattanam Xeesa bi ci weer wi lañ ko ëmb fa xarajal nooru fa xarajal nooru min qarnin li aminatin danga nañu magal Mustafa sama neena fa xaraja noor min qarnin li aminatin yéen ñëpp moo du si leen magal yi sama neena saatil mafaqiri lam tudrak walam tusamin Abdourahmane Sidi Ali Mo Ndaw moo tax ñëpp muxtasar foog du gaaw muxtasar bi Xusay kan
jërëjëf mag man nañ koy topp ba ci àdduna waaye nañ ko yemale fi ko Seydi Hadji Omar moo gën a wóor tudd naa ko ci yeneen gàmm ba ma paree sama benn mag bu ma dénat man ma yaam fit yow mi ko jël ci Abdoulaye ba ci Adama waaye nañ ko yemale fi ko mag yemale ñoom ñi yàlla jox ñu defal ba lépp lu tàkk ñoom fa xaraja noor yàlla dafa bind leer jaarale ko ci maam yi Mouhamadou Mbacke yi lim leer googu ci weer wi nañ ko dugal ci ruum ñu ëmb ko mooy weer yi ñuy wax weeru rafet Abdoulaye dasaak la waxal Abdoulaye mi nga xam ne mooy bàyyi Rasulullah kii bàyyi Abdul Mutalib Abdul Mutalib tuddul Abdul Mutalib Hamir la tudd dama bëgg gaa yi jàng su ma indee xissa bi rek fi ma bëgg dugg du ma fa dugg dañ ko di wax it saybatul xam tuddul saybatul xam Hamir la tudd buñ ko layee mu jàll Abdoulaye lii bàyyi Rasulullah ba mu juddoo ci ki ñoo Fatimatu nekkoon sowtu Abdul Mutalib moo ko jur ba yàlla dogalee mu dem ba am fukki at ak juróom-ñetti at ci la dee yaayam di soxna Fatimatu ne ko soxla naa bëgg moo ko doxoon ngor dama bëgg nga tànnal ma koo xam ne ku seer ci famille tànnal ma koo xam ne kuñ xam ay jaloorem yi maamam la mu dugg kër wax bi mi jur Aminatu mu fekk fa ñaari jigéen Aalatu bintu wax bi fekk fa Alimatu bintu wax bi Aminatu bintu wax bi nekkatu yoo saa su leer di mu war a dugg ci Aminatu jamono boobu Abdoulaye léegi dafa mel ni seetu ci jëmm bi ba suy dox ci mbedd yi jigéen ñi suñ ko gisee dañ koy sàkku pour bëgg jéng ak moom ngir leer di ñëw ci ñoom leer boobu mooy Sidna Muhammad si daaj ko boo xoolee loolu waxi xis si yëpp mu ngi ko tënk ci fa xaraja nooru min qalbi Haamid soo maam ne fukki at ak juróom-ñett la Abdoulaye am màcc fu mu jaar gaa yi di ko dab nit ñi naan ko kaay may la sama doom bi ngir l'ération bi ne ci jëm bi daroon na Seydi Hadji man daw ak ma aari daaw jomaay ma aari bëri maa su bëggaan gis kal xaramam loxom bi lay tàllal gis boppam keroog bañ ëmbee laa jowoon ndaw la ñàkk leer keroog bañ ëmbee Rasulullah la Abdoulaye ñàkk leer ga ba jigéen du boobu mu koy sànni leer ga newoon ci moom dem na te mooy Seydi Amba fa xaraja nooru ñu songal ko jabar muy Aminatu binti wax bi ci weer wi ñuy wax Rajab ñu jébbal ko ci guddi àjjuma leer gi ñëwul de mu ngi toog ca bisu altine ca guddi moom daal Seydi Hadji Omar wax ne ay altine lañ ko jébbal talaata àllarba alxames àjjuma la leer gi toog ci Aminata fu mu jaaraat rek soxna yi ak nday soxna yi di ko dab pour may ko seen doom ngir leer gi newoon ci jëw bi tar bi newoon ci moom ci maam leer yonent bi bàyyi man ko gudd fan ci juróom-ñetti at yooyu ci la gën a jàpp moo la soo moom ne leer googu fa xaraja génn na an nooru leer gi doon jigéen ñi di dab min qalbin jinne yi bëgg ko ahlu kaw bëgg ko ahlu suuf bëgg ko lépp lu yàlla bindi bëgg leer gi mooy leer gi newoon ci jëw moom Aminata maam Abdoulaye bi ci diggal na nee na fa xaraja leer googu fa xaraja la génn nooru leer ga min qalbin tukkee ci sang bu góor ba tamay Abdoulaye di bàyyi Rasulullah li Aminatin
nag sëy bu baax yow xiyam maam Adama daay ndam maam Hawa daay ndamu seen kaw ne ana kan moomu jural ki daa xafee ci àddina yaay ñi daa xafee ci ne faw taxaw ci kanam ne ko maa ko jur puugu riw waaw kay ñu jox ko xàqam ne ko demal toog nit ku ne la nga def rek ngay jox fa man yaxmal misqaala saratin xayran nag yoroo moom ngay gis waaye wa man yaxmal misqaala saratin zaran comme jàmm su ko defee mu ne ana kan keneen bay koo fa ñëw ne ko man maa jur mbër mi ki doon champion de monde nga xam ne moom la ñu woowee roi Sarr maa ngi dayak dama ne ko demal topp awaa ne ko demal topp mu bugg réew loolu ñu sampal ko bant xawaa ne ana kan keneen bay ko fa ne man de sama doom ji jàng na alxuraan ba mu jeex kooka mooy sempi bantab ña jur fookat ya seen doom yi ne leen yar ci diine rawatina alxuraan ndax fii nii wax ji lu mu bëri li nga boo xëyee suba teel tegee ci télé bi da ngay foog ne xam ne bi yëpp français lañuy jàpp nañ bàyyi xel bu baax taamul benn niw buy ñuy tëral ci kaw suuf ñuy jàngal leneen lu dul téere yàlla bi ñuy yaakaar leneen ci ñaan lu dul téere yàlla bi ki gën a am yaakaar ci kaw suuf ci nit bu dee mooy wax alxuraan ABC du ko defar yàlla xam na làkk bu ne waaye la mooy déglu mooy moom waxam ci moo ko gën a wax yëpp waaw moom du defar dara fii la am te fii daa jeex liir bu juddoo ñu ne ana waa daara yi kay li xam ci nopp bi nodd ci nopp bi ñu joxe tur bi ABC dafa mën loolu nañ yar suñ doom yi ci diina xam loo leen téere yàlla yi su ko defee màkk yu fii rajabin laylatan qad amarat tamam neena bi noori muslim wa axlaaqin wa aslimin weer yi ñu ne muy weeru Rajab ba nga xam ne jébbal nañ Aminatu Abdallahi mbéebut am te ca guddi gaa juma soo maam ne loolu ci weer yi la ñuy wax weeru Rajab fii rajabin aji nekk na ci weer yi ñuy wax Rajab laylatan ca guddi guddi gaa aji weer muy fukki fan ak ñett ba jàpp fukki fan ak ñeent qad amarat ak sa dëgg amalan mbéebut na mooy ëmb na bi noori muslim leer bi tax ñu bind yonent yi ay nabi yu mursal wa axlaaqin ak malaaka yi wa aslimin ak leer bi nga xam ne mooy cosaan lépp lu yàlla amal màkk ëmb nañ yonent ji nga Abdoulaye li ñu doon wëree gaa yi di ko bëgg pour mu ñëw ci moom Abdoulaye gisul ñàkk na loolu ndax leer gi newoon ci moom nekkoon ci ndiggam ni tag bi ne ci soxna si bu jant bi fenkee soxna si biir bi ñëw su jant bi sowee soxna si biir bi dem muy Aminata maa su jaay mos nga koy jàmbata maa li daaw ji nga lu doo xuddu dana am loo jël ci Rasulullah waaw maa su jaay nee na bu ñaa salaatu xayri mina nabi yaay si yaay ma mu ne dana gis bis bi naan lii mais ni liggéey pop mu xam ne ndaw ku daa ñëw buñ ne Allahu akbar gaye mu gis biir bi peer ba nga xam ne dana mën a yëg ne moom nekkul ci biir anam boobu mu ngi xajatu ilaahi mbiram yàlla kéemaan ma xutbu subaan bu ne am nga cër boobu loolu luñ war a gëm ndegam da ngay tëdd sa néeg xoolal fa Amérique nekk nga seet nga téye sa téléphone dama wax que ci Amérique ba bëccëg wala nga jàkkaarloo moom franchement nga xam fi mu tëdd yow nga xam fi mu tëdd rawatina yàlla mi ko bindi te bindi kan la koy doon kon lépp luñ la tegtal ci yàlla ak nit yàlla war nga ko mën a gëm su ko defee màkk yi Aminatu ëmb Rasulullah ca ëmb ga lépp lu yàlla bindi
yàlla bind lu seediwul ne amoon na si ndam danañ julli ci moom ki gën a nay gën a ñàkk wërsëg mooy ñu tudd Rasulullah te waxoo salaasa ñun nit yàlla daf ñu bëgg ndax lim bindi gënal ko ci lim bindi mu gën ñëpp nit la kon ñi ñu yàlla may saas ñu bokk ci diine bi di ko tàntal war nañu sant yàlla ëmb nañ ko keroog bañ ko ëmbee naadaa la woote dama mel naadaa munaadi dafa li ñu màggal Mustafa naadaa munaadi soo ma mel naadaa woote na cëpp ñemee Rasulullah munaadi kenn aji woote yàlla zawuti bi taa kawe ca baat muy ca kaw a kaw a kaw romb na juróom-ñaari asamaaw ya dem xaras dem kursiw romb si nit mu taa dem fa neex yàlla mu yoo dinaa ne hay dégg an wasala noor mu ne leen xan hey dégg leen wasala joti na nooru leer ka mat noona gane buñ nëppoon mu jaar ci maam yi lim ak yonente ak lépp lu yàlla bindi inaa rey mi jëm ci ruum tey amade ko dugal ko ci ruum jigéen ma ko muy kan mooy leer bi nga xam ne moo tax yàlla bindi lépp lu yàlla gën sama mel naadaa munaadi Mustafa ji nga am sama lu ñu woote ne amu nañ Rasulullah waa suuf noonu lañ woote ne amu nañ si ginnaaw naadaa munaadi moo tax mu ne naadaa woote na munaadi jenn aji woote ci baaxal ardi ci digiri suuf am amalat mu ne naan hey amalat miibul na aminatul amina bidiyaay taay yàlla ëmb mooy leer ak gillaab gi mooy diyaay yi taay alxamdi gi ñëpp xam te mooy si naama xanaa xamoon ne keroog bañ ko ëmbee lépp lu yàlla bind seet yu ne ëmb na kii yàlla gënal ci lépp lu bind te mooy si naama Makkatul Mukarrama dëkk la woon bu bëri gàtt bëri ay gërëm bëri ay xar bëri ay nag bëri ay mbaam kan bu yëmbee Rasulullah mbaam yi wax nañ ne mën nañ Rasulullah da ngaa ñëw sa daaj di bëgg buddi daaj mbaam yi ne la du la wax naa de danaa wax ne hey Basiru ëmb nañ Muhammad wax joo xam ne da ko dégg loolu si daa jox ndaw nit sama am nee na taabu axwaani mu ne taabay nitam ne mooy axlu Makkatul Mukarrama bi am lii na taxat yi bon da taxat tudd nañ bi am li ceeb gi ne mu ñëw Makka xawlan si daa jox ndaw ne na wax fasiyan mu ne teg bi la ay lottu ca wala abak lu ca wax kenn du si waqanatil الغرور حيريا في القصور جسم فليا مبصرة هي كونتا بأمر رحمة موجود دي أما يرمانا نبني حوالي ومنتدم أدني لك أو كن أوتون كي أما موي يالله لكو دمنا يوني وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين جيغا يالله بو بينتو ليرتبي ñun ñëpp safara ba li ñu téye ba yàlla lépp lu bindi mën na ci suuf di yëngatu Rasulullah soo maam ne ko lakkal hijaabaani mu taaru ko samatana ko kibriyaw ñaar moo téye àddina bi ba tasul mooy téye bañ mën di dund di mën di nokki mooy Seydina Muhammad mooy lan mooy muxtaar benn mooy kibriyaw hijab bi dox ci diggante ñun ak yàlla bañ mën a dégg leeru jant bi yow bu jant bi génnee sax yaa ngi jàmba tàngoor wu la bëgg a ray li wàññi di ngi rey tàngoor yi Seydina Muhammad xam nga nu meram ñi nga suñ safar si saxaar la ci jaamam saxaar waaw yéen suñ saxaar si tey mën nga ko romb saxaar si kii la nga fattu boo dugalee sa loxo ci safar sa loxo bi xam suñ safara si tàkkat bi laa wax
la ci jàmm boo nooree boo liiree nooru Muhammad ya da nga ko fekk lu ma aqamtu ajiman lim dawdi an aratin min sufatika ya tawiyana sama maam nee nañu li tax mënuñu lakk kiiraay boobu mooy Rasulullah kon mboolem lu yàlla bindi ñëpp nañ lakk kooku nag moo tax ñu mën a def effort sa lamañ bu jógee Rasulullah soo bëggee Rasulullah soo mënee fekki Rasulullah la lu la jot rek Muhammad yàlla bëggul kenn Rasulullah rek la yàlla bëgg na ko ba buñ xaree suuf si dugal na ci su la bëggee mbugal sa melokaan yi nga xam ne ismu Muhammad la yàlla da koy sopp mbaa koo war a maam lakk la ci ba nga xam yaakaar naa ku fanaan ci tàtt am nga cofeel ci Rasulullah moo tax lii bu leen ko saaganee sëñ bi lii du caaxaan lu ngeen ci mën na ngeen ko def ëmb nañ ko mboolem daaba yi ne màgg tudd nañ ne ëmb nañ ko ñi ngay wax moo di wér ne ëmb nañ si naam xam mboolem jongoma yi ne uuru xay ne ca aljana ñu ngay gàngaru di tëdd dal nekk tax yàlla bind ñu ëmb nañ te mooy si naam xam nee na ñandaaw yi kala ba ñëmee Rasulullah bég nañ te saa jarat gis naante nañ ak tayru gis naante mooy picc muy bi ñuy wax cogo-cogo mooy naaw dem ci moromi cogo-cogo na ko nag ndokkel naa la ëmb nañ Seydina Muhammad pitax naaw dem ci moromi pitaxam ndokkel ko ne ko ëmb nañ Seydina Muhammad ak naafia ñuy de def loolu am naa saa mooy doomi seen xeet ya turan ñoom ñëpp picc meeg pitax mi bu nekk di dem ca moromam alal ajami xalal la jëmi ci tànk yi wa basal waxsu kala buñ ko ne wa basara bëgg na al waxsu ñay àll yi nekk ci xafu min salqin ak yi nekk ci xafu wa mahribi yi nekk ci sox ak yi nekk ci xafu di ngay bëgg na te màkk yu tilli gi nekk pep ak tilli gi nekk ci xafu ñu ngay dajee ci digg bi naan ëmb nañ Rasulullah bukki bi nekk ci xafu ak bi nekk ci pep ñu ngay dajee ci digg bi di fóorante naan ëmb nañ Seydina Muhammad ba mboolem waxtu yi jeex kulul muusin wala soo moom fekk la dina ne bépp njay àll bi am li mursidil fay ñu ngay bëgg ci ëmb ki nga xam ne mooy kuy yónni ki alfahami mooy kuy dégg ki te war a suuf bàyyi sama metta dawabul biyaari ilma nasati nee na keroog bi ko mel daal fee na dawabul biyaari si pax yi fee nañ tëb nañ ko daal ñun si pax yi ne amu nañ Rasulullah dawabul biyaari jën bi ñëwaan yaa booy mër dégg nga ne manifesté wu na ci géej gi ne amu nañ Seydina Muhammad dawabul biyaari am na dañ ñoo coow ak booy foog naa ne yooyu yëpp ñu ngi tëb di dal ne amu nañ Seydina Muhammad ilma nasati ngir xam seen cosuwaay xam nañ ne Rasulullah moo tax ñu bind leen li kawni ngir nekk di yonent bi nekk rahmatan di yërmaane lil xalq ñeel mi néew yi kulli yow sama mera man tasara noor kon nag li magal Mustafa Rasulullah wa tasara noor ma ne kon amu nañ ko woon tasara la wisaaroo nooru leer ga laamian ni moom yaa ji mel xati koorino ca këri Mbàkke atta takallama ba wax ne jàpp samitun muy nopp ya muy tëri naamina ci juri kër yi yow sàkk la wax yooyu yëpp ñu ngi naan amu nañ Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wattama saadatul ula mujidatan بطارق النور في اللسان والنعم soo maam dana wa tamaa wa tamaa te nee na سادة العليا sangu yu kawe mooy yi nekk ci kaw ممجدة ñooy màggal بخالق النور fekk lay firi waaye foofu lay màggal lañ ko firi bi ngay màggal li xaale indi leen sëriñ bi hadiya indi leen sëriñ bi hadiya jaaj jëlal sa mbaxane indi leen sëriñ bi hadiya na mbaxane bi fees
لهم صلاة soo maam nee na sang yi ci kaw yëpp daje nañ di màggal le xaaliqi noori xaaliqi noori mooy jabaat subhanahu wa taala moom bi bindi leer fert ci lépp lu mu bindi te leer ga mooy rasulullah mu ne loolu ñeel na leen ñoom ñan mooy saatul xolam صلاة ñu ngay julli ca leer وتسليم ñu ngay sëlmal ca leer di julli di sëlmal على قمر ki nga xam ne waaye si daal yow kenn du moom xamoo weer dafa leer moo tax mu utilisé alal xabar yi dem yàlla bàyyi sa maam sëñ bi mu ne alal xabar yi ki nga xam ne dafa leer xamoo xaalaa gi kawe lay firi yéen ñi jàng ci naxu xamoo bu doon xamar yi da koy firee ne ki leer ba mel ni weer waaye alal xabar yi ki leer ba gën a kawe weer loolu la koy firee ما بين أصل الكواكب leer gi nga xam ne moo gën a kawe leer gën a kawe leer alal kawaakib bi mooy cosaan weer bi nga xam ne mooy cosaanu biddew yi في الليل مع سلم biddew yi nga xam ne ci lëndëm dañuy ànd ak lëndëm te weer génn biddew yi si rek leer weer boobu nga xam ne moo gën a kawe leer yi ànd ak biddew yu mel noonu سما بين وجنة القرب maa ngi yomb nañu Rasulullah دفن نعمة المصطفى وجنة القرب àddina juróom-ñaari porte la juróom-ñetti porte la àddina juróom-ñetti buntu la keroog ba ñëwee Rasulullah buntu yëpp dañ ko xafet borom xam-xam yi ne nañ diggante buntu bii ak diggante buntu bële doxab juróomi téeméer at comme asamaan su nekk ak asamaan su ak suuf yàlla mu mën a bind te mën a bind bi at diggante buntu yi am na ñu ne dañ ràgg def ni fii kaat loolu mooy jàngat keroog ba ñëwee Rasulullah buntu yëpp dañu ko xafet سما بين قد باتت ca guddi gi ko nga xam sa dëgg-dëgg baatal fanaan la kenn guddi ga مفتاتا mooy ni ñu ubbi ay buntam أبابا buntu altine ya ليلة العقل guddi ya bëgg في عزم loolu amee na ci bërëb mu ci te mooy Rasulullah وأغلق النار moo tax مالك واصمة màggal yonent bi du asaan màggal yonent bi képp ku koy def nag lu wax ndax keroog buñ ko ubbee wax naa la ñaan naaw yi liñ def wax la jën yi liñ def wax la gàtt yi liñ def ñu ubbi aljanna tëj safara kon ñun ñu koy màggal nag bat bonus lañ war a amee nit ñi faral ci tax bi boo dugg fii tey ku fi dugal 500 baal xam ne ëllëg fukki junne nangam la léegi xoolal ful bi nee na àjjana ja bu toog yëpp bi nañ ko gën a ëmb gi ñëw Rasulullah وأغلق النار وأهلك الجنة النار النار السفرة مالك مالك mooy fayal gi muy maaliku niiraam mooy ki nga xam ne mooy gàtt safara مؤثمة moom yonent bi ba may def islam moom la ba mu ñëwee ba ci asamaawu juróom-ñaaral dafa ci benn malaat bu ñëw Ridwaan dafa rafet waaw doomu mala wax nañu bëri dafa wax tànn xool ba kii taal rek Ridwaan yomb na kooku mooy ki nga xam ne mooy xaasinul cat mooy gàtte àjjana ba mu ñëwee ci asamaawu ñeenteel asamaaw bi mu fekkee ci yàlla Idrissa fekk na fa malaaka boo xamante ni moom la yow malaakal mawti mooy lan Asraayil di nga malaaka moomu rëy gi mu rëy boo jëloon àddina lañ bind ci àddina yëpp boo ko dugalee ci ñaari tànk daay réew moom malaaka moomu malaaka mi nga xam ne mooy xaasiru naar moo góob ñu koy maaliku niiraam
dama yàlla fay Maalikul Jinaan Makkiyu ku ko gën a ñàng ci li yàlla bind xamul di nga malaaka mawti lu mu rëy dina def yàlla malaaka mawti ni mu rëy Asraafi ni mu rëy Mikaayil ni mu rëy ba Jibril nee na diggante tuñu kaw yi ak tuñu suuf yi naaw na ko weer am na ñu ne naaw na ko bis baay waaye ci tënk rek malaaka bi ñu Maalikul Jinaan moo gën a rafetlu malaaka yi nga boo dugg sama daf lay poñe ba nga teg bu ne bëx ngay dugg sa dem looy gën a dem muy gën a tàng nañ ragal yàlla sa jaamu ci ko bu fi jaamu yàlla koo mën a yaakaar mu ngay jaamu yàlla tey boo demee Daaru Salaam comme que tuwaa la ñam xalifa bu ngi tax a jàpp ñu rëy jaamu yàlla kese moo tax nañ yar suñu defoo ci jaamu yàlla nañ ñu dugg ci jàkk yi ku am ngañ te ba mën a waay dem doon julli sa kër dañ wasifa junne yaa ngi tere caxat baaxu kat fii barabu liggéeykaay kuñ xar suuf si dugal la ci biir suuf tëra la ci buntu jàkk ji da nga bëgg ñu ne yaa fi daan ñëw ku fi ñu ñëw nag jàkk ji ku fi ñu ñëw jàkk ji du la seede ñu toppatoo tere xam sonat yaa ne mbir yi ku ko jël boo dee da nga dem àjjana sa baay dana dem àjjana sa yaay dana dem àjjana kër boo dugg ñaan fa jabar sa koro yi dañ dem àjjana sant yàlla ko wax loolu moom loolu police bu rëy la na ngeen fexe jël tarixa bi lépp ay tarixa bi alxuraan astaghfirullah salaatu ala nabi laa ilaaha illallah kon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla nañ góorgóorlu ci wax lu baax nañ góorgóorlu ci def lu baax dëkk bii yéen waa Kër Babou Mor yéen a fi dëkk tey bu fi doon dara xew balaay mu tabaa di ñëw wala Moussa ñëw ñi dëkk ci dëkk ñoo koy dëkk yëpp kon nañ toppatoo mbokk bi na ngeen jàppante te yàlla tax na ngeen bëggante te yàlla tax na ngeen bay yéen ñi ngeen di dugal seen digg daa am njëriñ daay tardel dëkk bi tardel leen ku bëgg dem ci yàlla da ngay raxas sa xol raxas leen seen xol yi seetal xol yi dama ko lu baax ci nit ñi da ko def bu xol jógee lépp a jàpp yonent bi nee na am na dund boo xam ne moom ci nit su baaxee lépp baax su bonee lépp a yàq mooy xol ma maye ci benn dafa am benn góor bu yàlla may hikma dafa toog ak benn doomam ray benn gàtt na ko demal ci gàtt ba la gën a baax nga limu waa ji dem dagg rees bi ñi sant càmm moom lañ gën a bëgg dagg rees bi indi mu ne ko lii ngay li mu ne ko waaw mu ne ko lii moo ci gën a bon dunu cee baax góor gi jóg dem dagg xol bi indi mu ne ko bàyyi xol ni ñu koy lekkee mu ne ko moo ci gën a baax nag su baaxee lépp baax su bonee lépp bon mu reyoon gàtt bi yónnee xale bi beneen xale mu ne dagg rees bi indi baa ji jógee dem daggaat xol indi boobu nag koo ne ko seetal ma ne ci gën a bon xam nga bëri na ko indi ma ne ci gën a baax ba mu demee moom mu dagg ci la biir ba ne li ñuy wax nelawaal war ngeen koy wax nag am na benn lu nekk ci boori mbaax bi boo koy lekk da ngay nelaw rek mu ne indi xëtër dañ koy wax naa ne ba mu ko indee bàyyi na ko lii bokk na ci li gën a baax ci gàtt bi dem jël xol bi bokk na ci li gën a bon def na ko lii bokkut ci li gën a bon dem indee ak xol bàyyi waaye nag ak xol bi kay yow yaa fi wax ne baax na léegi mu ne ko xol it moo ci gën a bon ndax su bonee lépp bon kon na ngeen rafetal xol yi baante xel seen biir da ngeen di dimbalante te yàlla tax ku fi dee bëgg nga ku la gunge waaw ku bëgg a jag sëriñ baa ngi noonu nee na ku bëgg a jag da ngaa jël biti waaye maa ngi kenn ajo woon taw te kenn mënut lay wax ne diw mooy sëriñ ah loolu ma xaw كل من أقصى للأدب يكون صافيا بدون ريب وقد يكون عارفا بالله مراقبا بآمر
Tijaani Seexna Ahmad Tijaani ñoo jawal yonent bi moo ne man jaala naara ku wër ma ngayam wër na ba dem ceeb ci tënk jógee fa do wër ba yegg ci daje kurdiyu laata loolu jaar na ci fanweeri sëriñ ak ñett kum teg kaaram gi doo ko attan ba mu demee ba xam ne li du sotti mu ñëw xasartu abi sonkoon maamam feeñ ko boobu 40 ans la yonte bi ne ko danaa la jox loo xam ne dootuma ko jox kenn mooy lan astaghfirullah salatul fatihi mu jox ko lan laa ilaaha illallah xam nga mbir mi dafa yéeme dañuy wax ne àjjuma ci tàkkusaan laa xam ne bi tas alaaji ma ndaw ne aaxiru amwaali naasiru yaa sanadi kalimatana nee na sama widu bi nga xam ne ci sama calane gi la bàyyee ko ku ko yor booy dee kalimatul xaqi mooy mujjee sa baat بيمن أسماء بالداء العرب توفنا ساكرين أطيب الكلم sama nee na tawafana yàlla ñu rëy توفنا ساكرين أطيب الكلم بيمن أسماء بالداء العرب tawafani yàlla ñu rëy توفنا الساكرين أطيب الكلم بيمن أسماء بالداء العرب kon fa tabarakallah gàmmu gi neex na waaw li xaj ci cin li non foog daam li duuf ci nag wi xajul ci cin bi waaw dëgg yàlla dugg na li may def xam na ko rek ñoo xamul ci luñ ne ñun ñu tudd yàlla suñ xol yi dara yëngatu ñoo xamul ci luñ ne waaye moom li may def xam na ko waaw moom xam na ci li mu ne de yuuxu caaxaan newut ci ndaga ba daanu wala ok ñun dañoo xamul ci li mu ne ñun waaruwuñ waxkat yi wax nañ ba tas kenn waaru amaana kenn waaru su ko defee Ibrahima xaw na guddi waaw na saf rek mbir moom fu ñu dem naay saf rek saf saf da nga naan tey fii moom toj na toj ci wax toj ci si na moom tas kon asalaamaaleykum wa rahmatullah